أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen xamal ni ni ñu leen ko waxoon jàll nañu ci doon jàng siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ak si gàddaay bi ni mu jógee Makka bu ñëw Madina loolu lépp leeral nañu ñu leeral la tàmbalee ci juddu gi ba ci gàddaay googu yi ni ñu ci déggee li ci ab jullit mën a jàngee ay jikko yuñ mën a roy. kon tey ñi ngi tàmbalee waxtaan bi ci ginnaaw bu yonent bi defee xutba boobu mu def ci masjidu xutba ba noppi waru faa jóge nag dugg biir Madina kon foofu yi dañu tàmbale suñu sante kon ginnaaw bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ajuma googu ñu nettali woon ca ginnaaw ba def xutba bu yéeme boobu ba mu noppee dafa dal di wéy nag jëm Madina ñu daan ko wax Yasriba ci jamono boobu ba mu jógee waaw Yasriba boobu dal di jóg ngir di ko gàttandu si demee ba jàkkaarloo moom ñu ngay wax ne allahu akbar jaa rasulullah allahu akbar jaa muhammad jigéen ñi xale yi di sadd ay bayit di ci feeñal seen mbégte muy talaa al badru alayna min saniyatil wadaa wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa ayuha almabuusu fiina jita bil amri almutaa'i yoo xam ne weer wi fekk na ci noonu may ko ci saniyatul wadaa saniya nag bu ko waxee am mbedd la mu ngi doon waaye noonu yoo xam ne sant war nanu li feek aji woote ñu ngi woote jëm ci yàlla di ko wax ne ko yow mi yàlla yónni ci noonu indil nga nu mbir moom bis moom ñu koy yónni tëpp mu doon bis bu yéeme ci wàllu taar bis bu yéeme ci mbégte bis la boobu daal dëkk boobu di Yasriba mësul te gis bis bu ni mel ci taarixam Ansaar yi dëgg la kat doonte doonuñu woon ay borom yi alal it ku ne ci ñoom rek yaa ngi yéene yonente bi wàcc fi yow muy def kër gu mu romb rek da ngay jàpp ci nosub gileem gi mu war di ko wax ni ku ñëwal fii da nga fi fekk njaboot da nga fi fekk waajtaay da nga fi fekk ay ngànnaay da nga fi fekk kaaraange ku ne ci ñoom rek loolu la daan wax yonente bi halumma ila al adadi wal iddati was silaahi wal manaa waaye mu di leen wax ni leen da'uha fa innaha ma'mura bàyyi leen nosu gileem gi rek ndax gileem gi ci ndigal lay dox fu ko yàlla taxawloo rek foofee laa jëm noonu la gileem gi di doxee yonente bi it sànni nosub gileem gi mu wàcc ko noonu rek wàcc ko mu liib di dox mu àgg ci benn weerukaayu tàndarma bayal boo xam ne dañ fay weer tàndarma mu jàkkaarloo kër ku ñuy wax Abi Ayyub al Ansari yi foofee la gileem gi yës marbat boobu yi te mooy weerukaayu tàndarma bi ñaari xale ñoo ko moomoon yoo xam ne ay jirim lañu yonente bi jënd béréb boobu yi ci seen kilifa ba mu ko jëndee foofu yi la tabax jàkka ji ñu di ko wax al haramu nabawi yu sharif jàkka jooju ñu jullit yëpp participé nañ ci tabax bi moom jëm yonente bi sax bokk na ci ñu doon yanu daj yi di indi ngir xëy na jullit yi liggéey di wax ne allahumma la aysha illa aysha al axira farhamil ansara wal muhajira yàlla amul benn dund bu dul dund bu alaxira yal na nga yëram lansaar yi ak muhajiroon yi baat yooyu la yonent bi doon wax di roñ mool yi di andi jàkka jooju nag yàkkali nañu ko ay yoon tabaxaat nañu ko ay yoon yonent bi wàcc ci kër Abi Ayyub al Ansari yi ci peggu jàkka ji diir bi ñuy liggéey jàkka ji ci kër googu la nekk foofu di ko ganale biñ liggéeyee jàkka ji ba noppi ci wetu jàkka ji fa la tabax këram moom ci jëmi boppam mu taxoog jàkka ji ko fii la kon ci noonu ginnaaw bu mu toogee ba noppi nag mu yàble Makka ñu jëleli ko ña desoon ci waa këram andi leen Madina
Abdullahi ibnu Abi Bakar moo leen andi indaale waale njabootu baayam waaye ñu ëpp ca jullit ya fa des te amuñu doole nag yéefar yi dañ leen a téye sax tere leen gàddaay sonal leen coono yu bare bari ci noonu yi kon mën nañ ni foofu xaaj bu bokk ci dundub yonente bi sallallahu alayhi wasallam foofu la jeexee muy tuurub Makka ci bim tàmbulee wootek islam bi kon nan la yonente bi dundee ca Madina ci Madina nag fi la taarixu woote islam bi tàmbaliwaate nag ci yeneen étape yu bees manes naa seddale étape yooyu ñett ca xaaj ba ca jëkk mooy étape bi nga xam ni yonente bi dafa taxaw ci jubbanti mbooloo mi ak leeral leen aw yoon wi ñu war a jaar mu doon étape boo xaw a jafe nag ndax boobu ay firfir yu bare bari jàkkiku na ci ak i fitna ñu indi ay gàllankoor yu bare bari yoo xam ne day bàyyi ko ci biir dëkk bi ay noon di bàyyi ko ci bitti di ñëw ngir faagaagal si wooteem boobu yi jafe-jafe yooyu nag mu ngi jeexee ca sulhul Hudaybiya ci weeru Zilqaada ci atum juróom-benn ci gàddaay loolu mooy étape bu njëkk bi ci xaaju dundu yonente bi bu ñaareel bi ci Madina tàmbali Madina étape bu ñaareel bi mooy fi muy organiser pour lal diine ji ni ñu koy tarale ak acte yeeg ni muy nosee mbir yi ba mën a réglé wu te ci marxala boobu ci la amee kóllëre gu dox digganteem ak jaamukati xërëm yële ci Makka ñu di ko wax sulhul Hudaybiya loolu mi ngi jeexee ci fathu Makka ci fukki fan ci weeru Ramadan ci atum juróom-ñett ci gàddaay gi muy marxala bi nga xam ne ci la doon wooyee buuri àdduna bi ñu jëm si ci islam marxala ñetteel bi mooy fi mbooloo mi wuy see nag diine ji yëg li muy woote ni mu toll te mooy marxala bi nga xam ni ngir yi dañuy def ay mbooloo di ñëw si Madina di jëbbalu si loolu nii rek ñu ne diw sàngam kilifa giir sàngam moo ànd ak mbooloom noonu bu ñëwee ni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah marxala boobu nag moo continué ba ni yonente bi wujjee borom ci weeru rabiul awwal ci atum fukk ak benn ci gàddaay gi kon ñetti étape yooyu lañuy xaaj bi mu ñëwee Madina benn ñu mu génne àdduna ci ñetti xaaj yooyu lañ ko xaaj Madina ca tàmbali gàddaay gi bi yonente bi doon ñëw ay kuréel yu bari yu bokkul ñoo fa dëkkoon ay kuréel yu bari ñoo fa jaxasoo ñenn ñi mooy jullit yi nga xam ne dañoo gëm woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam topp si ko te bokk ci waa Madina ñu di leen wooye al ansar ña ca des ñooy ñi gàddaayee woon Makka di rawale seen diine ñëw Madina ñu di leen tuddee muhaajiroon ña ca des mooy yahud yi nga xam ne da leen a fekk ci Madina ñu nekkoon ci diine yahud am na beneen kuréel nag boo xam ne ñoom ay wasani yoon lañ woon te mooy jaamu ko ci këram kon kuréel yooyu yëpp yonente bi fekk na leen foofu ci Madina te ci biir loolu it ñi nga xam ne ñoo dëkk Madina cosaanoo fa mooy giiri arab yi fa dëkkoon ci cosaan te mooy giiru Xaws ka ñuy wax Xasraj ñaari giir yooyu ay mbañante yu xóot dafa nekkoon ci seen biir yoo xam ne bari na lu leen daan yóbbu ci ay gaar ci seen biir kon bu loolu amee du mën a ñàkk nu yonente bi di xalaate nan lay def ba boole xeeti kuréel yu bokkul yooyu bañ bokkandoo di dund ci société bi te kenn du laal sa morom kenn ku ne fa nga war a yam nga yam fa kon li yonente bi njëkk xalaat bi ñëwee Madina mooy nan lay def ba kuréel yu bokkul yii mu war a dundal mu réglé leen ba kenn ku ne fa nga war a taxaw nga taxaw fa nga war a yam nga yam kon loolu mooy première xalaat bi dikk toog ko ca xelum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy première war-war boo xam ni war na ci lam jëkk xalaat kon mooy seet nu muy def kon activité bi mu jëkk a jóg moom yonente bi di ci yëngatu mooy muhaajiroon yi nga xam ne dañoo bàyyi ko Makka te ñu ëpp ci ñoom muhaajiroon yi ba ñuy bàyyi ko Makka dañu daan dund bu yaatu doonoon borom yi alal te dañ leen a lorloo ci ñu war a bàyyi seen koom-koom yooyee ngir rawale seen biir kon yonente bi li mu jëkk a xalaat mooy dundub muhaajiroon yooyu nga xam ne ba ñuy jógee Makka dañu faa bàyyi seeni alal ngir rawale seen diine fii ci Madina dund bu diis biñ fi doon dund li muy jëkk a def mooy seet mbir ne dund bu tegu ci aw yoon
solution bi ci yonent bi jëlit mooy dafa fas ak mbokkoo ci diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi ñu leen ni ngeen bokkoo ñaar par ñaar léegi doonaat nañ lu mat juróom-ñeent fukki nit ci diggante ay muhaajiroon ak lansaar benn lansaar bu ne muy ku dëkk Madina ku ne jël kenn ci waa Màkka féete woo ko bokkoo ak moom mu boole leen ci ñu war di dimbalante boole ne leen ba ci sax dañoo war a donnante ginnaaw ku ci jëkka dee na ko morom di doon loolu sax àgg nañ ci ak bokk loolu it ku wéyal nañ ko li ko doxal ba ginnaaw Badar bi ay Alxuraan wàccee ni wa ulul arhami ba'duhum awlaa bi ba'din fi kitaabillah ci la doon door a tox nag dellu ca jege ñaale ya ko daan doon naka jekk waaye mbokkoo gi yonante bi taxawaloon ci lañ daan donnante dañuy ay boobu wàcc su ma waxee loolu kenn ku bokk ci lansaar yi ku ne jël benn mbokk ci muhaajiroon yi lii maanaam mbokkoo gi it mooy mbooleem farfarlooy jaahil yi nekkoon ci seen biir rot ba jeex mbooleem xaajalikooy askan yi nekkoon ci seen biir ak xaajalikooy melo ak xaajalikooy réew mbooleem xaajalikooy melo ak réew ak askan yëpp dafa bëgg mu dañ ci seen biir li ñuy sukkandiku ngir jàppante mbaa ñuy bàyyante daal na doon islam rek kon loolu mooy maanaam mbokkale gi yonente bi bokkale woon ñu daan ko doxal nag muy mbokkoo googi ñu yëg ci ak dimbalante ak wet di konte gu jaxasoo ci biir mbokkoo googu ba fees société bi del ñu wane ci misaal moo xam ne it mësee su ta gis lu ñu mel ci taarixu adduna ci ak mbokkoo ak benn bokk na ci misaal yi Abdurahmaan ibn Awf bi mu ñëwee bi yonent bi ñëwee Madina dafa boole digganteem ak ku ñuy wax Saad ibn Rabia Saad ibn Rabia moom mu ne ko yow sama mbokk man de maay kii ëppale alal ci waa Madina dama bëgg nga xool nag sama genn wàllu alal ñu seet alal ji ni mu toll ñu xaaj ko ci digg bi ma jox rek noonu la dëgëre woon ci seen xol yor naa ñaari soxna it ma bëgg soxna yooyu nga xool ku la ci neex rek ba ma ko waxee dinaa ko fase nga takk ko kon foofu la leen boole gi leen yonente bi boole foofu la leen tolloo waaye am na lu ko Abdurahmaan ibn Awf tam dañu ko barakallahu laka fi ahlika wa malik yal na la yàlla barkeelal sa waa kër barkeelal la sa at waaye nag won leen mu marché bi rek ñu won ko marché ba mu daal di dem jënd fa aslëf jaay ko am ci bénéfice di yëngutu ci loolu di ci yëngutu ba mbiram soppiku mu daal di denc benn jigéen bu bokk ci lam sax loolu kon day tegte la ni fi leen yonente bi joxañoon xool nañu tegtal nañu lansaar yi ni ñu faale woon ak ni ñu jàppe woon seen mbokki muhaajiroon yi ak volontaire biñ ci doxaloon woon seen diggante ak ñoom cafeel gi sellal guñ sellal li ñu doon woote gis nañ ci it muhaajiroon yi ni ñu warmaale woon teraanga jooji ni ñu xamee darajey teraanga jooji waaye nag taxut ñu jëfandikoo jëluñ ca lu jul tam la ñu itteewoo pour sañuy itteewoo rek lañ ci jël ba gis lépp ñu bàyyi leen ko kon jikko yi rafet ngoo ko yu feeñ ci diggante Ansaar yi ak Muhaajir ku ci ne feeñal nga la nga war a feeñal ci makarim mu doon mbokkoo gu wéet di politique bu xereñ di solution bu yéeme ci lu ëpp lu bari lu daan am ci ay problème yoo xamante ni jullit ñi dañ ko daan jànkuwanteel noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam réglé yàlla tagg na lool Ansaar yi ngir rafetal gu ñu rafetal seeni jëflante seen diggante ak seen mbokk yi ci muhaajiroon yi ay bi di wax walladina tabawwa'u ad-daara wal iimaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wa laa yajiduna fi sudurihim haajatan mimma uutuu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun loolu aw tagg la woowu yàlla moo ko tagg Ansaar yi ci sababu jëflante bu rafet bi daan jëflante ak seen mbokk yi muhaajiroon yi noonu it la yàlla wàcce aaya tagg Ansaar yi muhaajiroon yëpp dig leen lu gën a rëy ci li bakkan di bëgg ci yoolub yàlla ci payub yàlla mooy was-saabiquuna al-awwaluuna mina al-muhaajiriina wal ansaar walladina tabauuhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha abadan dalika al-fawzul aziim yàlla ba tey tagg na as-saabiquuna al-awwaluuna mina al-muhaajiriina wal ansaar ak ñi leen topp ci rafetal ba won ne ni gërëm na leen ñu gërëm ko
wane ne waajalal na leen aljanna joo xam ne ay dex day daw ca suufam dañ cay sax ba dàkk muy taxe gi gën a mag ci taxe kon ci mbokk diine googu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boole xol yi nosee ci mbiri muhaajir yi nga xamante ne ay fuqara lañ woon nos ci seen mbir bu mu tegu ca mu doon lu yéeme ci wàllug solidarité socialiste bu islam jëmbat ci xooli ñi ko topp ngir mën a boole réew yu bokkul ak dëgëral lu muy defante ci sa diggante li yonente bi defaree diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi ci ak mbokkoo noonu la jóge it façade beneen pas-pas boo xam ne li muy tekki mooy jullit yëpp la boole waat ñu doonaan ñu waraata doon benn lépp lu nekkoon ci ay jikkoy jaahil yi nekkoon ci ñoom ñu génnee ko ba mu set yonente bi ci biir bokk boole ko mu boole waat jullit yëpp bépp buntu boo xam ni wooteeb jaahil yi daana fa jaar di dugg si rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sakk na ko kon lu dare gën fasanteeg ñoom ci ñu jëflante ci def nañ ko ay tomb yaakaar def naa ci mat fukki tomb ba ci jëkk mooy nañ jàpp ne ñoom ñëpp wenn xeet lañu muy muhaajiroon yi ak lansaar nañ jàpp ne wenn xeet lañu nga bokk day bay muhaajiroon yi bàyyi ko woon ci Quraysh loolu mooy ñaareelu tomb muhaajiroon yi nga xam ne dañoo jógoon Màkka ñëw bokk ci waa Quraysh mën nañoo wéyal seen aada dañ daan doxe ci wàllu diya te mooy rayante gu am lañ ca daan joxante ci ay diya loolu mën nañu ko wéyal di ko doxee noonu naka noonu lansaar yi li doonoon seen aada fii nga xam ne ku ci masaan rey nit la mbokk yee takkatoo di ko joxe ci diya loolu bàyyi na leen ci habitude boobu nañ ko kon ñetteelu point bi mooy jullit yëpp it nañ xam ne benn lañ saa bu ñu gisee jullit bu am jafe-jafe moo xam ci muhaajiroon yi la wala ci lansaar yi la bokk mu am jafe-jafe moo xam dañ koo tëj ñu war a dindi tëj googee wala dafa am lu mu def ba war a joxe diya te diya ji amu ko ne ci jullit yëpp jàpp ba mu fay loolu la mu war a fay loolu ba tey mooy ñetteelu point bi ñeenteelu point bi yonent bi ni leen mboolem jullit yi nga xam ne am nañu ragal yàlla nañu taxaw jàppalante ci kaw tooñkat yi ku jóg di tooñ mbaa muy def bàkkaar mbaa muy jalgati mbaa muy yàq diggante jullit yi na jullit yëpp xaw weddi ko embargo ko boppam mu jël si waat ak doonte doomi teel la ci ñoom loolu ba tey fas la bu fasante ak ñoom ñu war ko doxe juróomeel bi mooy jullit bu mu rey jullit mukk ngir sababu ab yéefar loo jaxasoo ak yéefar ba te ñu doon sa mbokk bu ko ab jullit reyee doo rey jullit bi ngir sababu yéefar boobu ab yéefar desu ci rey ab jullit loolu ba tey point la buñ bindaale ñu leen digéen ba tey lu ñu war a defee am yéefar it doo ko jàppale mukk ci kaw ab jullit doo fekk mukk yéefar comme jullit jàppante nga dem di dimbali yéefar loolu it ba tey ni ngeen ko fasante fii ba nga xamante ni kenn ko mën a bokkul ci ni ñu war a doxee yëpp genn la jullit yëpp dañuy jàpp ni jenn jëmm la ku ci jëkk a fasante kóllëre digganteem ak ay noon na jullit yëpp jàpp ni fasante nañu kóllëre ak ko jullit bu ci dogoo digganteem ak ñenn na jullit yëpp jàpp ni seen diggante foofu dog na waaye bu kenn beddi ko mbokk jullitam féete fenn muy beddi ko di féete feneen léegi loolu na ngeen ko def juróom-ñaaral bi yonente bi ñu leen ñi di ñëw topp si ñëw ànd seeg ñun ci yahoodi yi nañu leen di dimbale dañuy dimbalante ak ñoom te bu leen kenn kompaloo bu leen kenn tooñ loolu ba tey ci point yi ñu bind la bokk juróom-ñetteel bi mooy jullit buy jàmm benn jullit bu ci jàmmoo ak kenn ni ñëpp jàmm ak moom ñu ci amul jàmm ak kenn ni ñëpp maase ñàkk jàmm foofa waaye bu kenn beddu ko si moroom jullit loolu ba tey ci defar gi ñu defar société bi ci njëlbeen gi ci la bokk wax na it ni ku rey nit ci lu dul ku rey bakkan ci lu dul bakkan ci biir jullit yi it fayanto waaye nañ ko rey dañ ko war a fay ndare bu kilifa yi kañ rey dañoo jéggale rey waaye bu loolu amul ki rey dañ ko war a rey loolu ba tey ci point yi ñu war a jàpp ci bokk mun de nag bépp juyoo bu am yàlla ak yonente bi war a atte bi nañ dellu ci yonente bi lu mu ci atte loolu day dox lii fukki point la yoo xam ni yonente bi ko lal ngir société boobu mën a dox ñii nag ci la yonente bi saxale kenoy société bu yes boobu mu sos boobu di door a dugg ci dina ji yes jooju muy société bu taxaw ci ngëm ak ragal yàlla ak dëddu àdduna ak jëf ngir Allah yonente bi dañ leen nemmiku ci di leen yar di leen jàngal di sellal seeni xel di leen soññ ci jikko yu rafet yi di leen yar ci teggini soppante ak mbokkoo di leen yar ci ñu am dignité di leen yar ci ak jaamu yàlla topp ndigalul kilifa lii yonente bi di leen ci allir
na benn waay bu laaj yonente bi ni ko ban islam moo gën ci islam yi yonente bi ni ko ngay lele aw ñam ak di nuyu koo xam ak koo xamut Abdullahi ibnu Salaam wax na ne bi yonente bi ñëwee Madina dama faa dem waaye ba ma xoolee kanam nga laa xam ne lii du kanamu kuy fen la ma jëkk a dégg yonente bi wax ko mooy yéen nit ñi na ngeen di siiwal ab nuyoo tey joxe aw ñam tey jokk ak bokk tey julli ci digg guddi gi ni fekk na ñi nelaw boo ngeen ko defee dee da ngeen tàbbi àjjana ci jëm yonente bi daana wax ni laa yadxulul jannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu dana wax ni képp koo xam sa dëkkandoo wóoluwut say rëcc rëcc ak say taxarik day doo mën a tàbbi àjjana day bëgg kenn ku ne sa mbokkum dëkkandoo am ci yow ak doylo yëpp ci yow ak doylo dana wax ne ab jullit mooy ki nga xam ni jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam ak loxoom dana wax ni kenn ci yéen du gëm mukk dëgg ngëm te du dafa bëggal mbokkum jullitam du bëggal boppam dana wax ni jullit yëpp dañoo mel ni benn waay nit nag bu bëtam dee metti léppam metti bu boppam dee metti léppam metti wax ni jullit yi noonu la ñu def dañu mel ni jënd jëm dana wax ni ab jullit ak jullit dañoo mel ne tabax nag birig bu ne mooy téye morom bi waaye saa boo ci dindee benn rek mu feeñ jullit yi jàppante gu ne noonu la bëgg ñu jàppante dana wax ne bu leen kañaanante bu leen bañante bu leen wanante gannaaw yéen jaam yàlla yi na ngeen def ay mbokk dëgganoon ci ab jullit muy gàddaay mbokkum jullitam lu ëpp nga taw dana wax ne jullit mooy mbokkam du ko tooñ du ko seetal dana wax ne képp kuy dox ci sa aajo yi mbokkum jullit day yàlla dana taxaw ci sa aajo képp ku wuñal sa mbokkum jullit njàqat yàlla dina la wuñal benn njàqare ci njàqare bis ku suturaal ab jullit yàlla dina ko suturaal lii ci yar yi mu daan yar ci la bokk dana wax ne na ngeen yërëm ñi nekk ci suuf ki nekk ci kaw asamaan si yërëm leen ko dana wax ne ab jullit du kii regg ab dëkkandoom nekk ci peggam di xiif tam xam loolu du ab jullit dana wax ne sibaabul mu'mini fusuuqun wa qitaaluhu kufrun ngañanteeg jullit ak caay-caay xeexu jullit nag ak kéefar jullit war sa saagaante war sa xeex ñaar yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne jullit ko naa def lor joo fekk ci yoon lu ne ni nga fekk ak dëkk ak xas war jam nit wala dara loo xam ne bu fa nit ñi jaaree mu lor leen nga dindee ko ci yoon wi sorel ko ba du lor nit ñi loolu daana wax ne ab sarax la ci nit ki ko def daana ko boole it ni ab sell la ci sëli ngëm daana soññi saxaaba yi ci infaq te mooy dépense di dund di wax ci ngëne li infaq loo xam ni xol yëpp danañ jëkkante jëm ci ndax daana wax ni sarxe tey fay ñaawteef ni ndox di faye saw daana wax ni bépp jullit bu wottu mbokkum jullitam am mbubb te fekk mu rafet yàlla dina ko wodd ca mbubbi aljanna bépp jullit boo xam ne fekk ne moroom jullitam xiif mu lele ko day yàlla dana ko leel ci meññati aljanna dana wax ni bépp jullit bu fekk moroom jullit mu mar mu màndal ko day yàlla dina ko màndal ci ndox dana wax ni na ngeen di wattandiku sawara donte ci xaru tàndarma donte xaaju tàndarma ngay xaaj di ko sarxe ngir wattandiku ko sawara sax na ngeen koy def bu ngeen ko amul mat bu rafet wax wax ju rafet waaw ci biir nag noonu ni mu diglee sarxe lépp nag teewul da daan soññ saxaaba yi ci ñu fegu di moytu am yelwaan di leen tuddal nga ne di muñ mbër dana wax ni laaj day poriku la ci kanamu kii laaj ndare bu dafa lor jëm ci bu lorwul lool rek boo defee day mel ne dañoo xosi kanam loolu saxaaba yi daanañ ko dund ba nit daana war ci aw fas ab yaram wadd du ne kenn jot ne ma sama yar doy ngir moytu ko moytu laaj kenn dara ci loolu lañ daan dund daan leen takk nag jamono bu ne ci wax bi gii wàcc bu dëgër di leen jàngal alquran ñoom ci seen jën bopp li ko jàng jàng gañ daan jàng alquran dañ ciy yëgee li leen war ci ay responsabilité ci jottali woote yonent bi buñ koy jàng wala ñu di ko jàng ngir dégg maanaam waaye dañ koy jàng ngir yëgaale ci li leen ci war ci jàllale noonu la yonent bi daan yëkkatee ay saxaaba yi di leen jàllale ci daraja yu kawe di leen yóbbu ci ñu doon nit ñu wëla rek di leen yóbbu ñuy dox ci loolu ba ak nañ nag koo xam ni gannaaw yonent yi mosuñoo xam fa ak ci histoire Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu daana wax ni kuy roy na roy ñee faatu woon ndax kuy dund
fitna bu wees ci moom bu ne mën na sot daal ne ñii ma leen di wax nag mooy saxaaba yonent bi ñooy ñi gënoon ci xeet ñooy ñi gën a rafet ay xol ñooy ñi gën a xóot xam-xam ñooy ñi gën a néew takalluf mooy toggoo coono boo xamante ni la nga cee wate du caag la nga cee wate ëggoo ci yàlla moo leen tànn ngir ñu ànd ak yonent bi tànn leen ngir ñu taxawal di leen ji kon na ngeen xam seen njëg topp leen jafandu it ci seen jikko ak seen doxin ndax ñoom bi ca ak wut nañ ko loolu Ibnu Mas'ud moo ko daan wax ci biir loolu yëpp yooyu yëpp it nag boole ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ci ay jikko yi biir ak bitti yor ci ay mat ak may yor ci ay ngeneel ak jikko yu rafet ak jëf yu rafet yoo xam ne tax na xol yëpp di xëccu jëm ci moom bakkan yëpp di ko jotoo benn baat bu mu wax rek du wax baat mukk dañoo jëkkante defi baat boobu mu wax lépp lu mu digle ñu jëkkante ngir takkaayoo ko meloo melokaan yi ñu ci nii la yonente bi tabaxee ci Madina société bu yees boo xam ne moo gën a yéeme ci société bu nga taarix comme ni ma ko waxee woon ci gannaaw tuuti bi loolu jàllee la ca sësaat mooy yahud damaa waxoon ni Madina ay muhaajiroon yaa ngi fi lansaar ci yahud ak ñi nga xamante ne ay jàmmkat ci lañ yonente bi ni ñu jëflante ak muhaajiroon yi ak lansaar yi mooy jëflante boobu muy def leen boole ñu doon ñaar ñu doon mbokk lañ am ci àdduna ñu dimbalante ci kan yëpp léegi kon mu des war a régler yahud yi nga xam ne ñoo doon jëm ci biir Madina yahud yu ñu yonente bi doxalee ak ñoom ba tey gannaaw ba mu taxawalee mbokkoo islam googu yi taxawal ko ci bennoog pas-pas bennoog politique ak bennoog nos fa daal di seet nag nu muy régler ña doonul ay jullit ba société bépp man an di dox fu ne fa nga waree nga yem te jubluwu ci dara lu dul bëgg kóolu sa daj àdduna bi ak jàmm ak texe bu yiw mu daan digle ci biir loolu it mu lal ay luwaay jéggale ak bale mu daan leen ci digle yoo xam ni ba tey mosuñoo xam lu ne noonu surtout ci biir société boobu nga xam ni farfarloo ak kenn ku ne di xool sa intérêt personnel képp ci lañ daan dund lu jiitu loolu kon ñi gënoon a jege Madina ci ñi dul ay jullit mooy yahud yi comme ni ma ko waxee woon léegi yahud yi doonte daanuñu nëbbu ak noono seen diggante jullit yi nëbbu ak noono seen diggante yonent bi dawuñu ko feeñal it benn jànkonte bu ñuy feeñal seen diggante ak jullit yi seen diggante yonent bi xëy na nit ñàkk sax dana dana di ko daan feeñal waaye nag ñi ci ëpp daal doonte mbañal gi mu ngi ca suufit kaw yow daw ci feeñ daanañ ko nëbbu seen kam-kat loolu yi ma waral yonent bi fasante ak ñoom kulere boo xam ni la mu saxal ci biir kulere gi ñu fasante mooy laa diire defu yiw boo ko defee nag mu bàyyi leen ñu libar ci wàllu diine ak seen alal ñu libar ci doxutoon mukk jëm ci daal politique di leen dàq mbaa muy tax ñoom ci njëlbeen gi mu ni pas-pas yi yonent bi fasante ak ñoom tomb yi nga xam ni moo ci ëpp solo moom laa bind nii li ci jëkk mooy yahudi Bani Awf nañ xam ni aw xeet lañu wu takkatoo ànd ak jullit yi bu ko defee ñoom mën nañoo wéy ci seen diini bàyyi jullit yi ñuy dox ci seen diini loolu mooy première tomb bi ñaareel ba mooy jullit yi seenu dund ñoom la war yahudi yi seenu dund ñoom la war loolu bu dee wàllu dund moom kenn warul ci sama xam dara ñetteel ba mooy képp ku ci xeex ak kenn ci ñun ñii di façon ci ko léegi ku jógee feneen ñëw di xeex ak ñoom ñëpp nga xeex maanaam ku ci xeex ak kenn ñëpp nga xeex na ñëpp jóg jàppal maanaam li mu jóg mooy jullit yi ku ñëw dal si seen kaw yahudi yi dañoo war a képp ku jógee feneen ñëw ni képp si kaw yahudi yi yonte moo leen di aarale ba jullit dañu war a dem war leen loolu ci point yi la bokk mu ni leen ba tey laa biirante it laa bëgg ngeen doxale ko ci suñu diggante ak yéen te bakkaar bañ a dox ci diggante laa biirante ak njëkk lii leen ba tey képp kuñ tooñet moom la ñuy jàppale wet gu kuréel bu mën a bokk lii leen ba tey ku ci bokk ci kuréel bi mbaa ci kee dañuy xool kañ tooñ ñu jàppale loolu mooy luwaay yi ñu bëgg ñu di ko doxale suñu diggante yi
li feeg jullit yaa ngi geer ak ñenn it nañ ñëw ànd si ak jullit yi buñ leen wan ginnaaw mukk léegi jullit yi sax buñ amee jafe-jafe ak ñenn ñuy xeexal léegi yahuud yi nañ ñëw ànd sañ ba tey ci tomb yi ñu la dante ci la bokk ci foofee fa la yonent bi ni Madina gi nag dañ koo araamal ba tey mooy na doon baladun xaraam mooy kenn du fi tuur deret ngir kóllëre gii nga xam ne fis nañu la ca desit mooy bépp xew-xew bu am ci diggante yahuud yi ak jullit yi boo xam ni ragal nañu ci lii ñu doon nos yàqu atte ba na dem ci atte bi yàlla gënte nañ dem ci yonent bi sax moom ni yàlla yónni nga tax ngir kóllëre gii nga xam ne fis nañu la ca desit mooy bépp xew-xew bu am ci diggante yahuud yi ak jullit yi boo xam ni ragal nañu ci lii ñu doon nos yàqu atte ba na dem ci atte bi yàlla gënte nañ dem ci yonent bi sax moom ni yàlla yónni mu atte leen ci li yàlla te ba tey ci loxoom lay nekk bokk na ca it ba tey waa Quraysh dee di suñuy mbokk nekk ci Makka it bu leen kenn fat ci ñoom bu leen fat rek na nga xam dagg na ko léegi doxam suñu diggante ñoom bu leen kenn jàppale it dinu xeex boo def ba tey ko léegi doxam suñu diggante yàq na bu nit jógee fële ñëw dal ci kaw Madina ci wàllu xeex ñëpp bay takkatoo défendre ba tey loolu ci point yi ñu bind ci la bokk waaye nag mbind mi nag li ñu koy bind lu dox diggante ab tooñkat rek ñu fayu tooñaange ko tooñ lam tooñ des na ko réglé ba mu tegu ci yoon kon kóllëre gii yonent bi def ak yahudi ak boole gee mu boole diggante jullit yi ci la dundub Madina dalee nekk ni teg ba jullit yi mën a dund seen diine di taxawal seen i farata te duñ ci ragal benn fitna duñ ci genn los ña nga xamante ne ñooy yahudi yi nekk fa rek it nekk ci nañu daan dundee di def seen i commerce di def seen wutum ci nañ ko daan defee te duñ ci am benn titre duñ ci am benn los kon nii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkee ay xeet yu bokkul yu wuute mu benn leen ba lépp doon leen ba lépp nga tëkk kon politique boobu la jëkk doxal gi nga bu jógee Makka ñëw Madina mu des mushrikoon yi nga xam ni dañoo des ñoom di bokkaale waaye ñooñu ñu woon ay jafe-jafe seen diggante ak jullit di ndox ñu ci ëpp ci ñoom amoon nañu ay sikki saka di nattale naan dina yii fi suñu bàyyi ndax dañ koy bàyyi dem ci dina ci yees ci wala dañu war def dina yees waaye nattale yooyu seen nekkoon waaye nekkuñu woon ci lu dëgër nag loo xam ni dana waral benn jafe-jafe di war mën a bàyyi ko ci ñoom te ñu ëpp ci ñoom sax déet bu gàtt dañoo dëbbul dugg ci islam seen islam rafet kon mushrikoon yi nga xamante ne ñoo desoon ci biir Madina moom seen i jafe-jafe yooyu bëri na am na ci nag ci ñoom mushrikoon yooyu ñoo xam dañ daan nëbbu ak noonu ak mbañeel contre yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit yi waaye nag ñooñu daawuñ ko mën a feeñal ndax amuñ doole la ñu daan def daal mooy feeñal lu mel ne ak cofeel ak féetewoo ak ànd bu ànd ak jullit yi ngir xool situation yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dund jullit yi di ko dund ku jiite woon ñoo ñii nag nga xam ne dañoo contre jullit yi te feeñaluñ ko mooy ku ñuy wax Abdullahi ibnu Ubay mooy njiitu mu ci xale Abdullahi ibnu Ubay moomu dafa fekkoon bi yonent bi dëgg àdda ñëw Madina dafa fekk ngiru Aws ak Xasraj dajaloo ginnaaw buñ xeexee xare ba ñuy wax xare Bu'aas ñu dajaloo woon ne dañ koo bëgg a def muy seen kilifa te mosuñu dajaloo ci genn kilifa jot ko bi mu demee nag bay bëgg a doon buurub Madina nga xam dajaloo nañ ba di ko bëgg a fal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay ñëw fi bi mu ñëwee nag ñun nag ginnaaw yàlla yónni na ab yonent ci noonu kon jëlatul ñuy tànn ab buur ak dara bàyyi gañ ko fa bàyyi ñëw ñëpp ci yonent bi sallallahu alayhi doon kilifa gi léegi ci la famee ak moom ci la amee ak mbañeen diggante ko yonent bi ngir jàpp na ni doon waaja amoog ngóor la te yonent bi moo ne ko ngóor gi ci loxo moom noonu rek da koy gis waaye nag bi mu xamee ni situation yi jàppale wuñ ko moo tax mu feeñal ni jëpplu na ginnaaw Badar feeñal na tam dugg ci léegi sax waaye nag li mu koy feeñal nag dafa continuer di nëbbu ak kéefar ci suuf waaye bu mu mën a am boo xamante ne luy yàqal yonent bi mbaa mu yàqal biir yi rek dana ko def ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom it doon yaakaar ni bu faloo dana leen falaale ñooñu it dañoo ànd ak moom ci naafeq boobu yi di ko jàppale ci pexe kon foofii la Madina njëlbéenug Madina bi fi yonent bi doon ñëw kon situation yooyu la fekk ñu doon ko dund noonu it la ko réglé ba lépp féetee ndaw mboof wax Makka nag ñoom ana ginnaaw bu yonent bi gàddaaye ana ñu def ba yonent bi gàddaaye ña fa des ci ay jullit lu ñu leen mënal ci ay bon xalaat def nañ
wax dinañ ci sax bind ab lettre Abdullah ibn Ubay moom mi nga xamante ne moo doon def naafiq yi ne ko yéen a fat suñu àndandoo bi jóge fii fi na waaye ñu ngi leen di giñal ni da ngeen xeex ak moom mbaa ngeen génnee ko mbaa ñu ñëw xeex ak yéen ba jàpp seen i jigéen am na ay tëkku yu ñu leen doon tëkku ñu ma Quraysh bind ko Abdullah ibn Ubay Abdullah ibn Ubay bi mu jotee lettre ba bu lim dëkk def mooy daal di jóg dajale ñi nga xam ni ñoo doon ay àndandoon ci way bokkaale yooyu nga xamante ni gëmuñu yonente bi ndax am nañ ci lu leen naqari ngir dañoo doon séntu ay poste yu ñu war a falu far yonente bi ñoo ñi la takkatool wax far ak ñoom bëgg a xeex ak yonente bi soos waaye bi yonente bi déggee loolu yi ñu nar ba mu dajeeg ñoom ñi leen yéen de tëkku yi leen Quraysh tëkku rëy na ci yéen waaye nag li ngeen di fexeel seen bopp bi moo gën a rëy pexe yi leen Quraysh di fexeel loolu daal maa ngi leen ko xam bi mu leen waxee loolu nag ñu daal di tasaaroo daal di bàyyi rek doon falaat ni leen yonente bi ni leen pexe yi ngeen di fexeel seen bopp moo gën a rëy pexe yi leen Quraysh di fexeel xanaa bëgg leen a xeex ak seen mbokk ak seen doom man bu ngeen xeexee ak man seen i mbokk ak seen doom bopp ngeen di xeex ba mu leen waxee loolu ñu daal di tasaaroo xam ne kon liñ bëgg du mën a nekk ñaareel ba it amuñu woon yaakaar ci ni daal war nañoo mën a jàll mbaa war nañoo mën a taxawal dara lu leer kon loolu mooy mbirum waa Màkka ak ñu joxe waa Madina yonente bi kon nan la ko yàlla digale mbirum jihaad yonente bi kon ginnaaw bu mu amee fukki at ak ñett di dajeeg xeeti lor yeeg xeeti bunduxataal yeeg moog ñu ko gëm lépp yëfal Quraysh di leen ko teg alquran jamono boobu mi ngi wàcc waaye joxu ko ndigalul jihaad lan daal wax mooy ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan wooteel rek ci yoonu yàlla ci kaw xikma ak ci waaraate yu rafet te booy werante ñoom nga werante wu rafet waaye digalu ko xeex ak di ko wax ne ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul muñal rek ni ulul azmi mu ñëwoon waaye bi tartar yi dolli ko bañ ak ci bëgg ko rey comme nañ ko waxoon ci ginnaaw ba yonte bi gàddaay ñëw Madina bu ñëwee Madina yi taxut ñu bàyyi ñu nekkoon di fëpp ñi nga xam ñoo ko fa teg coono yéen ñu bundu xotal ko ñi nga xam ñoo des Makka bi loolu lépp amee nag la yàlla wàccee aaya tigal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jihaad wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatilunakum wala taqtadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin leen na ngeen xeex ñi xeex ak yéen te bu leen jalgati waqtuluhum haysu saxiftumuhum wa axrijuhum min haysu axrajukum mooy fu ngeen leen fekk na ngeen leen rey te na ngeen leen génnee comme ni ñu leen génne wal fitnatu ashaddu min al-qatl beneen aaya bu dikk ne wa maa lakum laa tuqaatiluuna fi sabilillahi wal mustad'afiina min ar-rijaali wan nisaa'i wal wildaan alladina yaquluuna rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira ay yooyu nag bi mu wàcc kon xamee nañ ci ni li war yàlla digal leen xeex mooy génnee gi ñu génnee jullit yi ci seen i kër ci lu dul benn dëgg digal na leen xeex it ngir ñu delloo tooñaanga yi ñu leen di tooñ digal na leen xeex it ngir ñu dimbale way néew doole ya ca Màkka yi leen ba ndoxlaay di leen sonal kon loolu mooy ni aaya yi wàccee digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jihaad yonente bi kon ndigalul jihaad ñëw kon wares naa sóobu ci jihaad bokk na nag dafa bokkoon nag ci aaday Quraysh dañu daan weccante ay marchandises yi ñuy bay ak waa Saam di fa jëlee ay bagages yoo xam ne foofu lañ koy liggéey li ñuy bay ñoom dañ koy yóbbu Saam buñ demee jëndee fa ay bagages yoo xamante ni Saam lañ ko liggéey waaye nag Saam dawuñ fa mën a dem bu te jaaruñu ci yoonu Yasrib yoonu Madina li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk a xalaat mooy dogale yéefar yi ci nu mu dogalee yéefar yi pour xeex ak ñoom ñu xeex bu ko yàlla digal mooy tëj yoonu commerce boobu yi daan jógee Makka di romb Madina di jëm Saam day tëj yoon oo fatt ko xaareel ci léegi bu ñëwee lu yàlla dogal seen kër kon saa boobu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk xalaat ak bëgg it lépp luñ fa jaarul la te ci xeetu alal am commerce mu nangu ko ngir néewal seen doole ak fayul ñi nga xam ne dañoo nangu seen i alal bu ñu xatal den foofu ci jël si ndax yàlla digal na ko xeex ngir loolu moo tax ay jàkkaarloo yu bari am na ci diggante yonente bi
ak yéefar yi jëkk xare bu mag bi ñëw xare Badar dem waaye da di bépp jàkkaarloo boo xam ni yonente bi ci boppam moo ca ànd moom la ñuy wooye xaswa bépp yonente boo xam yonente bi daa tànn ay ndaw yabal arme bi te demut loolu sariya lañ koy wooye mu mel ni xare yi yonente bi xare nga xam ne moom ci jëmi boppam dem na mat na 2 fukki xare ak juróom lim yabal ci ay saraya te mooy force arme yi mu daan yónni te demut moom ci jëmi boppam mat na 4 fukki saraya ak juróom ci yi nga xam ne yonente bi demal na boppam yi nga xam ne dafa yónnee demut mi ngi toll ci 4 fukk juróom-ñaar waaye ba ci xasuwa boobu yëpp yonente bi xarewu ci day def nag bu mu dem rek demal boppam rek la ñuy tuddee xasuwa waaye am na ci yoo xam ne sax xeex amut yi nga xam ne moom la dem ba noppi ab xeex am ci juróom-ñeent rek lay toll muy xaret Badar al Kubra ak Uhud ak al Mustalaq ak Xandaq ak Qurayza ak Xaybar ak Fathu Makka ak Hunayn ak Taif juróom-ñeenti xare yi mooy yi nga xam ni xeex am waaye yi ci des sax dem na moom ci jëmmi boppam waaye mujjul am kon loolu jëkk xare Badar kon am na nangami xasawaat yu am nangami saraya yu am yoo xam ne dañuy jaar ci tudd gi rek ngir bañ koo guddal lool ba ca jëkk mooy sariyatu saykal baxar lañ koy wax donte ñu ngi ko yebaloon ci weeru Ramadan ci at mi jëkk ci gàddaay gi tolloog 623 ci miladi ka ko jiite woon mooy Hamza ibnu Abdul Muttalib kon boobu drapeau moom la yonent bi sama soxna jëkk a fas ci drapeau xare ci diini islam xare bu ñaareel bu mooy sariyatu Rabix béréb bu ñuy wax Rabix ñu ngi ko fas ci Shawwal ci at mi jëkk ci gàddaay gi tolloog weeru avril ci 623 ka ko jiite woon mooy Ubayda ibnul Haris ibnul Muttalib bu ñetteel bi mooy sariyatul Xarraar ñu ngi ko fas ci Dul Qaada ci at mi jëkk ci gàddaay gi tolloog weeru mai ci 623 booba ka ko jiite woon mooy Saad ibnu Abi Waqqaas ba ca teg mooy xaswatul Abwa wala xaswatu Wadda loolu moom ci weeru safar la ci atum ñaareel ci gàddaay gi tolloog ci weeru août ci 623 ci juddug Isa yonente bi ci boppam moo gën bàyyi ku ñuy wax Saad ibnu Ubaada ca Madina mu wootu ko fa mu dem dikkaat waaye yëpp nag dafa doon ay leeral yoo xam ne yi ëpp importance ci xare yi moom danañ ko jottali ba mu leer waaye yii moom du ma koy tudd rek ñu ngi ci xare yi leer bu ko defee ku ci bëgg a mottali waaye mu seeti téere bi ñuy wax Rahiqul Maktum te ak Mubarak Furi bi dëkk en talif léegi dinañ ci am ay yoto yaatu ci bu juróom beneen bi mooy xaswatu Bawaat loolu ci weer Rabiul Awwal ci atum ñaar ci gàddaay gi tolloog septembre 623 ci miladi yonente bi ci boppam moo demaloon boppam bu juróom beneen bi mooy xaswatu Safwaan ci Rabiul Awwal ci atum ñaar ci gàddaay tolloog septembre 623 ci gàddaay loolu la ko sababoon mooy ku ñuy wax Kursu ibnu Jabir al-Fihri yi moo ànd ak lenn ci am mbooloo ñu ñëw ci sàmmukaay Madina sàcc jur ga daal di daw yonente bi ànd ak juróom-ñaar fukki nit ci ay saxaabaam doon leen ndax waaye feex mujj na bu juróom-ñaar bi mooy xaswatu Dil Ashira mi ngi nekkoon ci Jumaadal Ula ci atum ñaar ci gàddaay gi tolloog décembre 623 yonente bi bi muy génn mi ngi ànd ak téeméer nit ak juróom fukk ba àgg fa ñuy wax al Ashira waaye xare mujj na juróom-ñetteel bi mooy sariyatu Naxla ci Rajab la woon ci atum ñaar ci gàddaay gi tolloog janvier 624 Abdullah ibnu Jahsh moo ko jiite woon kon loolu yi mooy sariya ak xasawaat yi am jëkk Badar waaye benn ci xeex amul benn ci boo xamante ni xeex am na ci wala benn ci boo xam ni nangu nañ ci ay alal ma ñu lay ci kenn loolu yi nga xamante daal moom la yëfar yi defan muy ñëw te Kursu ibnu Jaabir jiite ko muy ñëw sàcc alal yi dem daal loolu daal moo ci am ci fu mu jëlee ay alal bi waaye leneen amu ci kon yëfar yi ba ci tooñaange gi ñoo ko jëkkee nag la ñu daan def jëkk loolu ci ay jëf kon loolu yi ci foofu yi la saraya yi ak xasawaat yi jëkk Badar yam kon liñ jógaatee dinañ tàmbalee ci xare Badar leeral ko kon ci gàttal ba ni amee ci mujj tund Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu